asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi jullit yi fi teew yëpp maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen balu àq ci yàggaayu jotaay bi waaye maa ngi leen di nuyu bu baax di jiital nag ci nuyoo bi ci nga xam ne moo lañu fekk ci barab bi mu dalal na fi muy jëwriñ Mbàkke yu fay moom ak ay collaborateurs yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax abonné leen waaye ñu ngi nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk te bokk ci ñi taxaw karawaanu Mayumba bi mu tàmbalee ci sëñ Cheikhouna Bousso moom sëñ Fallou Bousso Gabon ak way juróom bi fi teew di sëñ Thierno Bousso di nuyu itam mboolem ñi mu àndal liggéey boobu tàmbalee sëñ Cheikh Mbengue mi ngi fii ñu jàkkaarloo mu ngi suñu wet waaye itam ñu sëñ Kalaam ak jariñoo ko daal bi yëpp itam ànd taxaw ko ndax liggéey bi sëñ Tuubaa rek la ndax ku ne xam na ne Mayumba dafay tolluwaay bu am solo ci doxeenu sëñ bi rawaat na ci tukki géej gi ndax tukki géej gi bu ñu ko dee wax daanaka ñetti barab la te bi ci jiitu xëy na mooy Libreville waaye buñ seetee fi mu gën a yàgg dëgg mooy Mayumba moo tax bu fekkente ne mbooloo mi dañoo ëppee Libreville itam Mayumba xëy na nekkul dëkk boo xam ne Sénégal yi tàmbali nañ faa liggéey itam bu boobaay jaadu na weer wu nekk wala semaine bu nekk wala at mu nekk ñu dem fa donte benn yoon la siyaar ba fàttaliku sunu kilifa sunu soppe sunu yaakaar tey ëllëg Cheikh na Ahmadul Khadim ak nekkam fa nekkoon ak lam fa daj ak ci ay taxawaay ak coono te moom koo xam ne yow foofu nan benn guddi rek mu wuteeg bi xaawal àdduna bépp day wuteeg suuf si yëpp benn guddi fu ko sëñ Tuubaa fanaan mu wuteeg fu mu jaar benn seconde sax moo gën fu mu jaarul sàkkantuwaak foo xam ne dafay fanaan sàkkantuwaak foo xam ne am na fa juróomi at kon boobu barab ci barab bi suuf yi gën a tedd lañ ko mën a boole ñun murit kon nag loolu itam moo waral fàttali gi ak fàttaliwaat bi lambar ni itam mu jaar fa def fa la fa def lii bi itam mu jaar fa def xew-xew yi ngeen fa dégg yëpp nga xam ne xew-xew yu siiw la ci yoonu murit yooyu yëpp ngeen dégg ko te yooyu bari ci gën a bari bu xewul niveau bi rek Mayumba la xew wala lambar la kon nag loolu itam moo waral siyaar bi am tegukaay am cëslaay bu wóor ci doxeenu murit ci yoonu murit yoonu Sëñ Tuubaa kon bu fekkee waxtu wa dafa dem bay bëgg a jege ñu di ko fàttali itam duñu bàyyi kenn ni ñu ko fàttalee gouvernement Sénégal bii noonu lañ koy fàttalee gouvernement Gabon noonu lañ koy fàttalee bokk taal bi ak fi mu nekk moo xam ne góor lañ aw jigéen lañ kon nag conférence de presse bi loolu moo ko maanaam lii nii daje bii loolu moo ko sabab kon nag ñun dañ ci doon dugal suñuy kàddu rek di wax ne daal noo ngi ci am nañu ndigalal ànd koog yéen te fas nañ yéen itam fu ngeen toll ñu toll faa ngeen fas ngeen du ngeen nekk ñu nekk ak yéen ndax te loolu mooy ndigalu sëñ Mountakha kon nag defe naa ne kilifa yi yëpp kilifa yu bari benn ànd nañu mbooloo dem fa wala ñu dem fa seen yoonu bopp ngir siyaare bopp ak barkelu fa tam rek Cheikh Mamadou Mourtala ak ñeneen ñëpp ak ñi ko jiitu woon ñi ci mën a dem ñëpp dem leen fa kon nag loolu ñun dafa baax ci ñun ñu di ko def kon daal ci gàttal ñu ngi nuyu ñëpp sëñ Modou Mbaye Samb moo fi teewal jëwriñ Mbàkke ci jotaay bi moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax kon daal ci gàttal ñi war a wax ji yëpp daañu wax sëñ Cheikh naa dana jël kàddu leeral lim ci war a leeral waaye sëñ Cheikh Mbengue dana jël kàddu leeral lim ci war a leeral kañ la ak ñi cay dem kañ lay dem ak nu ñuy demee ak ban programme lañ leen tëralal loolu lépp incha allah dana feeñ tey ci biir waxtaane bu neexee su borom kon nag maa ngi leen di nuyu leen sant leen gërëm leen baal àq leen baal àq yéen ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur